to get some if I get. Got to get some if I get. Got to get some if I get. Askan bi sonn nañ neex mu rey neex mu tëj diine ji ndërmelu justice bi ndërmelu gat sa dafa jot gat sa dafa jot gat sa dafa jot ay tey nag asalaamaaleykum sama jàmbaar yi barke Sëñ Tuuba ñoom Thomas Sankara Diop Abou Ba grand patriote de Ndofane ndeysaan par respect gars yi respect yéen ñëpp xam naa ne jeunesse bi sonn nañ yërëm naa leen tey live bi du gudd ndax xam nga rek samay faiblesse warul feeñ ay jooy tey bëccëg bépp si téléphone laa nekk ak va-et-vient pourtant tey la sama anniversaire mënoon naa tal sama bopp mais maa ngi ci yéen la jeunesse parce que yéen ma ñor ce combat là c'est pas ma personne man duma ci tous gat nekkuma ko ci dara lenn nekkuma ko ci laa leen wax lenn may leer keneen ak keneen ñiy wax ñëpp lenn nekkuñu ci combat bi kenn kese la Ousmane Sonko la point final ñëpp ci barke Ousmane Sonko la ñuy wax ku ci wax nga siiw si barke Ousmane Sonko nga wax pourtant ñu ñëpp am barke ndax ñëpp am baay mais ci barke Ousmane Sonko moo tax tey ku fi taxaw bëgg fëgg dënam ne man la non ñun la mais ñun bi daa am imam Guy Marius Sagna Guy Marius Sagna tey la anniversaire maa ngi ko door yëg jeunes yi yërëm naa leen de ndeysaan patriote yi booy dama leen yërëm sama doom yi am 5 ans dañuy jéem a occupé wu pa lan moo xew ñoo lay gis ci télé bi pa lan mooy viol xoola fu Macky Sall yóbbu xale bu ndaw 5 ans mu lay laajte pa lan mooy viol c'est très dangereux lu xew suñu réew patriote yi yërëm naa leen parce que ay jeunes ngeen suñu ustaas yi nettali ñu leen dëgg xamu leen lan mooy histoire yu dëgg démb avant Mollah man xaw ma woon ne sax dina vidéo parce que si man bi mu ko passé vidéo bi bu ko seetaanee ba pare da leen koy tagal ne leen c'est des fausses vidéos man loolu laa fogoon moo tax ma ne leen surprise day am mais tey seetaan naa live yëpp gis naa réaction yëpp de nay leer de comme man nag pluriel man lii nii daf ma neex werante bi gis naa tey ñu wax ñëpp benn lakkin rek laa am si problème bi sànq maa ngi déglu Mollah mu ne Sonko gënu ko parcours non gars yi je regrette man samay élève man yi ma jàngal yi nga xam ne tey ay médecin lañ man ñoo ma gën parcours ndax man professeur laa yam ñoom ay médecin lañ ñoo ma gën parcours jeex na du ma yegg sax si Sonko Mollah baal ma de man du ma dugg ci lu nga nekk yëpp sama yoon nekku ci mais parcours man yow mi suñu juróomi baaraam yi wutee noonu la yaay yëpp nekkee jigéen mais Ousmane Sonko la yàlla defal ne moom tey moom la yàlla fal nii bu ñu gënanteeg moom parcours bu ñu sax dugg ci domaine boobu li lay war a sori chère jeunesse bu ñu sax dugg ci domaine parcours ak Ousmane Sonko foofu moom ngir yàlla bu ñu fa dugg parce que affaire bi affaire yàlla la du affaire nit mooy joxe bu doon liggéey ndeyee joxe rek ñun ñëpp ñu ngi ci parcours bi gars yi daw naa fu nekk tëggal nañ ma hymne national bu nekk athlétisme Sénégal man daw naa ba daw équipe nationale di ma judd ci tedd ku xam famille bi ma juddoo du ma nekk fii di ay weranteeg nit non non Ousmane Sonko moo ñu gëm parcours man samay élèves yi ma jàngal tey ñu nekk ay juge ñi nga xam dam leen ni soxla di leen woo booy mu ne waaw monsieur bi rek ma ci doy mais samay kilifa lañ ñoo ma gën parcours man tey samay doom yi yeggali seen jàng après le bac ñoo ma gën parcours man samay doom samay propre doom ñi ma jur ñoo ma gën parcours man
sama njaboot waaw kañ pour muy clair sama soxna moo ma gën parcours samay rakk ñi ma bokkal ñoo ma gën parcours parce que ñoom biñ leen téyee di leen yar ci kër gi man damaa bañoon génn dem defi banditisme foutre la merde kon ñoo ma gën parcours même sama soxna man moo ma gën parcours waaye affaire bi du ñun de nañ leen wàññi mën a bi déedéet d'accorduma du kenn Sonko mooy xeex ak kan Macky Sall point te dama déglu moo la parti boobu rek laa déglu xaw ma lu mu wax ci biir sincèrement mais dama tiit bu mu ne nii tàcc ba ne Sonko gënuma parcours rek dama coupé def samay istifaar Sonko gënuma parcours c'est très dangereux wax boobu moo laa dama lay ñaan rectifier ko te yéen patriotes yi ngeen ne yéen booy Sonko dina dégg de fokk mu dégg xam nga pour lan fokk mu dégg njabootam laa yërëm ndeysaan man tey njabootu yërëm xam nga yéen ñëpp a ngi wax moolaa mais man tey njabootu Ousmane Sonko laa yërëm est-ce que xalaat ngeen tey góor gu nekk ak ñaari jabar di dégg lii yëpp te man gis nga vidéo yi demaat leen samay newoon naa leen bàyyi leen vie privée jàmbur yi bàyyi leen vie privée jàmbur yi parce que vidéo yi teel naa ko gis ba message at sama père yi ne leen ce gars là il est trop musclé c'est pas Ousmane Sonko mos naa ko fi wax sama benn vidéo bu ñu def ak image yu rouge yi si biir foofu noonu newoon naa leen tabaxaat nañu beneen Sweet Beauté kër Tamaro Seydi mais depuis keroog kenn bàyyiwu ci xel beneen Sweet Beauté bu ñuy defee seen image yu ñu jël ni c'est kër Tamaro Seydi la cité Mbacke yu fay comme keroog nee naa leen Tamaro Seydi c'est la 3e femme bu bokkoon ci deal bi bu kenn xamul moo tax rapport d'enquête de la gendarmerie bi warul génn mu am beneen rapport bu Marème Faye Sall génn ça fait 1 mois nee naa leen gis naa vidéo bi image bu rouge bi fi ñu koy maasee bopp bi ak waxtaan bu dugg ci jacuzzi bi gis naa ko mais laajal gars yi dama leen ne gars yi kii il est un peu musclé te foog naa ne Sonko melul nii ci lañ mën a wutal ko xam Sonko ñu xam lan moo am ci corpulence am ça fait 1 mois ma wax leen ko ci vidéo te Sonko foog mu dégg mais sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yéen ngeen ne ay jullit ngeen Ousmane Sonko Mouhamed la gëm no Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam booy terroriste lañ ko njëkk jiñ ñu ngi ci weeru julli nii aywa ñu ngi ci weeru julli sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk màkk ay yàlla mu ñëw toj seen yàlla buuru màkk bépp ñoom ñëpp wër bëtiku jiñ ko lan terroriste commencé ko xatal Ousmane Sonko bi mu njëkkee ñëw fekk ab président toog un jeune inspecteur am fit gu tey na Macky Sall ne man 8 milliards mooy sama déclaration d'impôt Ousmane Sonko jël enveloppe yóbbu ko mairie moom Macky Sall tontoo ko mu yóbbu enveloppe bi palais ne ko yow yaa déclaré 8 milliards mais da ngay te imposable donc Macky Sall ne ko mais xanaa xamoo may kon Ousmane Sonko ne faalewu ma loolu mais Rasulullah loolu la wax buur màkk ne ko faalewu ma seen yàlla yi du dëgg saa waay yàlla boo ne xaritam nga xam nga yàlla boo ne xaritam nga xam nga yow nit boo nekkee moom xarit da ngay bëgg toujours muy neex mais yàlla boo ne moom xaritam nga ay nattu dina la sàppi patriote yi di ngeen ñam de xol yi moom foog ngeen accepter nattu yi nay leer de ay nattu dinañu sàppi mu tax man ay diw wax may dugg ci domaine secret privé yi déedéet man si dimension beneen bi laay dem parce que damaa xëy woor noonu laay demee Sonko patriote yi nappi dina Rasulullah jiñ nañ ko terroriste muy benn Sonko jiñ nañ ko mu échappé ñu dàq ko liggéeyam Rasulullah dàq nañ ko sallallahu alayhi wa sallam yéen ñu ne leen Ousmane Sonko foo ko fekk si jigéen ñi lay nekk mais sallallahu alayhi wa sallam lu ñu ko jiñ ñaata jabar la am 9 man fii damay lire histoire de 9 femmes lu ne waa Màkka wax nañ ko Muhammad daa bëgg jigéen nag lu ne Ababacar def bu gën a dee jël doom bu am 9 ans nag jox ko walla waa Màkka ne walla pédophile la Ousmane Sonko nekkul di dégg loolu ni ba ñu naan Muhammad c'est un violeur buy laal xale bi dëkk sallallahu alayhi wa sallam c'est dans les livres allez vérifier loolu jullit yi sax nangu nañ ko bind nañ ko pourtant ay xuloo yu metti la juróon mais pour war na tuuma yi ñu lay teg pour mën la déstabiliser en tant que yow mi bëgg a nekk njiit bu bees Ousmane Sonko loolu la ko Macky teg nii ne ko yow violeur nga gars yi nattu yi foog mu ñëw foog ñu accepter hey temps yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu vidéo amoon lu ne sallallahu alayhi wa sallam dina ko gis ñu toog leen foofu yéen patriotes yi lu ne di ngeen ko dégg lu ne di ngeen ko gis xam nga Sonko ak Rasulullah fu ñu wutee boo xamet moom dañ ko génnee dëkkam Macky Sall loolu la bëgg a def ak seen Ousmane Sonko nii bay sallallahu alayhi wa sallam jiñ nañ ko lu nekk pédophile nga
pervers nga ak da nga bëgg lii wak jigéen ngay dundee wak léegi ngay def ak lu nekk yonent bi dégg na ko ndax lan moom moo ne woon yàlla moom dafa bëgg jiite. yow ana Abdou Kazab fenkat ba kooku dafa fen ba yonent bi waaru ni ku ko gis na ko rendi. Ousmane Sonko xool la ñaata fenkat ay xëy toog si plateau télé yi Sonko en commençant par Madiambal Diagne ñaata fenkat ay xëy toog Sonko patriote yéen da ngeen foog ne affaire bi day yomb ni gars yi combat bi ñu bëri bu ñu amee cardiaque dañuy dee. moo taxoon na leen ñu bëri du ñu fekkee 2024 ñu bëri nañ dee ci yoon bi ñu bëri seen xol yi nii foog mu toj. ci xam nga lan la seen ñu ngi ci weeru rajab ñu ngi ci weeru jaamu yàlla weeru julli sama gars yi toog leen ci yaa salaam yi pour dëgëral seen xol yi. gars yi di ngeen ñam de barki Serigne Touba di ngeen ñam parce que nattu ak am ñoo ànd yàlla du jox kenn te nattoo ko mënta ne laaj leen ko yonent ñu dellu léegi ak yow ana Macky Sall bi mu ñëwee ne yàlla wooy dama bëgg a nekk sa xarit dama bëgg a jiite réew mi di ko yàlla ne tarbet lan la def bàyyi fa yàlla daw ci sëñ Baara di ko wooy jàpp si balaa ñu ma tëj aywa Ousmane Sonko bi ko Macky dàqee Ousmane Sonko xam moom dafa ne jaamu yàlla ñëw nekk inspecteur du fay ko ma calculer yàlla ne ko sama xarit nga ibaadu nga léegi dinaa la jox réew mi waane dafa am ay ana sëñ Bamba bi ñu koy yóbbu géej yàlla bu la bëggee jox dala naan dama lay jox li wante y a un prix à payer de et le prix à payer là vous les patriotes on va l'accepter tous ensemble avec dignité et fierté sans recul nii rancune pour lan ma ne nii rancune nag foog ma ñëw parce que après Sonko day am après Macky Sall day am revenons à la raison militaire même si un militaire est défaillant laa la wax en zone de guerre boo pertee benn militaire baaxul même booy gañewaat 1000 hommes yu ñuy recruter andi baaxul l'ignorance et le silence pour tout régler ay ñoom Gabriel Kane ñuy wax ni ñëpp ay ñoom Mati Trois Pommes ay ñoom Mollah ñi ñëpp xam nga ni ñuy def ba rëcc rëccam yéen patriotes yi la ñuy muuroo ñëw wax benn flash ci Sonko ngeen saaga rek ñu ne léegi nañu saaganteeg yéen déedéet na rafet benn objectif la ñu amul ñun ñëpp mooy Macky Sall nañ fa dellu gars yi foog mu rafet ñun objectif yi mooy Macky Sall génnoo ko pale ndax nangul teggi tànkam te man fi gars yi jaar ni ba wax loo nee naa leen vidéo yi maa ko njëkk jot vidéo yi amul ku ma ko njëkk xool amul ça n'existe pas vidéo yi ci biir kër gu rouge geek yëpp ba ma toog fi ne leen Tamaro Seydi mais man vie privée ñit xoola ça ne m'intéresse pas parce que man dama ko xool ne leen saa waay waa ji am na doole de saa waay tolluwul nii vérifié waat man vie privée ñit ça ne m'intéresse pas damay def ñu ñëppay def ku ne am nga looy nëbb loo xam ne bu la ko yàlla tegaloon nga xaru ji moytu leen vie privée yi fii laa doon jëm ak yéen maa fi taxawoon ne leen moo la mooy président wu kii activiste yi ngay leer de maa ko fi waxoon ngay leer wax sama wax nag ñëwaat wàcc ko man duma genre boobu on essaie de le récupérer affaire bi dafa leer gis nga natt yi foog mu ñëw ku mu neex da ngay gëm vidéo yi ku mu neex doo ko gëm man rek tey dañ maa woo saraxu ne ma jàpp ci waxal si Mollah mais bul wax si TER bi te pourtant TER bi benn Macky Sall dóor nañu suñu 1000 euros Covid dóoraat ñu 1400 euros ci TER bi boo xam da ko ñëw neexalee fii waa France te Mame Mbaye Niang am na émission boo xam ne ñu ngi koy nëbb dina feeñ de condamné pour diffamation 6 mois de prison partie civile ak Mame Mbaye Niang ñoom ñu def 10 millions d'amende ku may weddi ba le 2 semaine bi c'est une semaine très décisive pour vous les patriotes très décisive c'est la semaine de tous les dangers s'ils veulent provoquer la guerre ils vont aller prendre Sonko ou convoquer Sonko s'ils veulent la paix seuls ces avocats peuvent répondre et effectivement seuls ces avocats peuvent répondre ay avocats am kese mën nañ dem wuy ji
sans Ousmane Sonko jarul sax 12 avocats di dem kenn kese mën na dem wuy ji représenté ko mais Macky Sall bu bëggee jalgati yoon dinañ ko convoqué Sonko di dem mu ne jëli leen ko je vous avertis c'est une semaine très décisive pour lan gars yëpp commencé wax ni di leen jéem a démoraliser xamte gars yi jëm a tax gars yi combat bi la ñuy bañ mu sax de te du mu leen nëbb de combat bi c'est inévitable Macky saltige yeeg renseignements généraux yeeg ay xërëmam ak ñëpp a ko waatal ne soo moytuwul combat bi moom waxuñu ko génn Sénégal de bakkanam ruum da ciy des comme ay fétiche la gëm nag on y va yéen la jeunesse gis nga boo leen reculer yota ngeen foog ne Sonko rek ay dee ñun ñëpp ay perte la jeunesse africaine va perdre la vie privée de Ousmane Sonko ne nous lie pas avec Ousmane Sonko ma vie privée ne vous lie pas avec vous non Sonko sa vie privée ne nous lie pas non c'est son projet qui nous lie Ousmane Sonko projet moo ñu lii gars yi projet bi c'est pour l'Afrique projet bi c'est quelque chose d'autre gis nga projet bi xam nga toog nañu fi bi yàq der balaar nañ fi Thierno Bandam ndeysaan wax nañ ko lu nekk te pourtant ñun xam nañu ni mu demee xam nga lan moo bon ci xeex ñuy saaga benn waa côté bi rek mais duñu saaga beneen waa côté bi man ñëw naa fi taxaw ne leen Amadou Ba sàcc xaraamata njaay bu mag la Amadou Ba fi dàq sàcc mais xoola gars yi dañ koy daw ci wax ji xam nga man bëgguma di dugg ci yenn détails pourtant saaga nañ ci samay grand ay Thierno Bandam saaga leen wax leen lu nekk ne day trafiquer arme pourtant Clédor seen tam ci loolu la yëngu xam nga bu ñu naan problème de repère moo tax ma ne tey jeunesse bi dañu am problème de repère parce que tey Clédor dañ ko amnistier pourtant meurtre ab juge lañ ko jiiñ tey mu ngi toog ci télé yi di wax nekk fépp nekk référence ñu ne commandant yàgg commissaire yàgg dañ ko war a tëj mais pour lan ñuy tëj ko ana commissaire Aronissi 2011 te moom moo rayoon gars yi ana commissaire Aronissi tey ñoom ñooy décider tey ñoom ñooy bokk ci élection yi ak ñu dul bokk DGE la bokk direction générale des élections la bokk mu ngi DGE yi toog te moom moo rayoon ñu Mamadou Diop yow it Aronissi moo ñu doon dóor naan ñu ay doomaraam ngeen di ñu saaga fii ci télé bi ñun ñëpp di dégg ana tey Aronissi est-ce que dañ ko tëj bu ñu bàyyi waatee système bi jàllaat nii lañ ñuy defaat de raykatu nit ñi dañuy nekkat seen liberté gérer waat poste yu baax di ñu ko xañ ñun ñi révolutionnaire yi nooy leer tey bu liy wàccee juge yu bëri war nañ leen raje xam nga man ban Sénégal la bokkatul booy wax leen ci ce qui fait que suñu paree après tout passe comme ñu def rek Ablaye Wade dafa toogoon ne baax na bale na yëpp Macky Sall toog tam bale yëpp avec Sonko ça ne se passera pas comme ça loolu lañ nekk nii di maslaawaat ak Ousmane gars yi Sonko sonn na njabootam xoola télé sax ñameetuñ ko seetaan seeni portable sax réseau bi sax dañ ko coupé pour muy clair pour mu féex ndeysaan pour ñu nelaw gars yërmande ngir jëmmi Rasulullah si njabootu waa ji 2 ans d'affilée kuñ fi defoon sa bàyyi lu nekk andi vidéo bu nekk simbi ko te ñun vidéo kilifa yu ñu yor tey buñ ko bombardé woon tey làmbaay ñaaw te waxoon naa ko gars yi départ bi vidéo yi du ñëpp ko war di laal yenn yi du ñëpp ko war di gis nga ku amul yenn dimension yi rek warul gis yenn yi parce que dalay daaj fekk du dëgg te Sénégal ñi jàng bëriwuñu patriote moytu leen benn combattant bu ñu ñàkk rek c'est un danger pour nous te gars yi loolu la ñuy def ak nit ñi déstabilisation man booy yaa ngeen may woo depuis démb man heureusement teel naa def live ne leen tey vous aurez des surprises ndax li ma jot dégg naa ne moo laa jot na ko te si ko jotee si man dëgg danaa nekkul dëgg mais moom moo jël ay choix am du ma ci dugg man ay affaire ñoom Doro Gueye yëg Iliman laa ma xam nga rek ñu ngi si ay Wally Seck boo laalee ñoom Wally da ngay dem laa ñoom Amadou Sall boo lañ laalee tôt ou tard da ngay dugg fi ma bokk te loolu warul feeñ ndax man sama yoon ci affaire état bokk ma ak ñoom leen artiste nag bu ci dugg ci affaire kii te ba pare artistes yi ñuy wax ni yëpp mërs bi
ban artiste ngeen dégg fii mu jóg taxaw défendre Ousmane Sonko kii rappeur yi ko waroon défendre Macky ji woo na leen jox leen 100 millions man bi ñu wàññee prix 100 millions ba ci benn interview moo la commencé récalcitrant après ñu jox ma ay renseignements yoo xam ne c'est pas la peine envoyé nañ ma waat beneen vidéo France ne woon nañ leen day changer discours mais sénégalais foog ñu respectante am na ku ñu naan Akhenaton tey laa doog am renseignement yu si moom ba xam ngeen ne Akhenaton c'est un élu fii en France c'est un élu conseil municipal la Akhenaton c'est un élu fii en France ba pare fii en France bokk ñu ci élu yu gën a crédible soxlawul may gisee ak moom très crédible Akhenaton c'est un élu en France man heureusement que nit ku ñuul waxuma si Akhenaton tubaab moo ma wax si moom heureusement alhamdulilah tubaab moo ma wax si moom pas nit ku ñuul parce que daf ma doon laajte lu muy live ñu toog nii ma koy traduire parce que tubaab bi tam élu la mu ne ma mais si je le connais ba wax ma turam ne ma sekk xam ma nan sekk mu ne c'est un élu laa ne kon c'est bon kon kii ndekete il est respecté ici en France kon sa voix pèse quelque chose parce que ñenn ñi biñ may woon naan ma yeneen fenkatu France yi kon Akhenaton kon moom c'est un élu dafa bokk ci combat bi yóbbu combat bi fu gën a profond fu yéen Sénégal je viens de comprendre Akhenaton ñu bëri dañu foog ni ci wax ji la nekk nii Akhenaton mu ngi ci municipalité yi Akhenaton mu ngi préparer classe politique française bi Akhenaton mu ngi leen di préparer classe politique française bi ndekete Akhenaton c'est un élu ak am na beneen grand bu sant Ndiaye bu ñu ma wax boo xam c'est un élu ñu nekk ci combat bi ñoo xam da leen jaral dugg ba seen assemblée bi fii dem toog ak Sénat ba fii Sénat français ñoom booy ndekete gars yi dem nañ fa waxtaan ak ñoom parce que c'est des élus fii en France ba pare sont écoutés je viens de comprendre pour lan Akhenaton passe nañ ma benn extrait ma gis na wala fii set wecc lay làq man moo taxoon ma ne waa ji Sénégal la nekk di nëbbatu di ñu bëgg a rey ndekete Akhenaton mu ngi fii France xoolal lii te pourtant lu ne lañ may wax si moom yàq dañ derem façon yàq bu ne te pourtant combat yi bëri moom il est à jour fii en France moom mooy dugal combat bi fu ko Macky Sall fagul Macky kii mënoo si moom dara Akhenaton c'est un élu et puis très crédible nag ci biir tubaab bu ne la il est crédible rek c'est parce que t'es crédible xam naa tubaab man sama tàng saa nag ñoom dañ ma naan t'es crédible mais t'es chaud là ouais je connais les blancs ba pare yéen la jeunesse xam nga lan moo tax bii pas ku ñëw rek fël leen ngeen daanu vous n'avez plus de culture parce que la culture est plus forte que l'ignorance il y a trop d'ignorants xale yi la culture est plus forte que l'ignorance vous ignorez beaucoup de choses parce que lan da ngeen judd fekk fi beneen culture te culture boobu avec la mondialisation ñun ñii ñoo ko commencé ak ay criss cross su meeka ñun ñii parce que boobu on n'avait pas compris mais yéen dès am na ñoo xam moment bi 18 ans la ñu am da ngeen di comprendre par force nekk ci nouvelle dynamique yi par force c'est-à-dire être africain imposer votre culture à travers tout ñu ne problème mu mœurs ci Sénégal mais ñun suñuy clip Sénégal wax leen ma ban clip sénégalaise actuellement boo xam jigéen moo ko fay tëgg ban clip ngeen gis jigéen ñi solu bu am mœurs pour lam duma dugg ci problème mœurs yi Viviane elle a combien amul 50 ans et quelque li muy sol est-ce que sax ne toog ak ay sëtam ëllëg ñu won ko ci clip dem leen ci clip bi ñoom ki ne laam ñoom de ba tey sañ nañu toog ak seen doom seetaan mais tey élèves yi bu ñu demee place def si lu bu ñeen ñu ne lan moo tax waa léegi clip yi ñu koy gis nag clip yi xale yi jigéen ñi di fecc seen awra yeeg seen lépp ne dang ci biti nag ngeen bañ samay élèves def ko déedéet xale itam dañuy sol lu neex comme ñoom négatif déedéet xale day roy de wax naa leen ko de clip yi lañ leen di wanee ne mën ngeen dundee nii ñu roy loolee te xale buy roy xamul lu baax si moom xamul lu bon si moom te dañuy fexe ba raw clip bi nag balaa ñoo comprendre ne clip bi du dëgg ñu romb clip bi ñu ne leen feep ñu gaare toog naan diwuma biiral ak
waykat laak moo jur doom di bañat jurul doom di bañ déedéet yaa roy loo warta woon roy sama doom dëgg neex yàlla wax ji bëri na lool boo yu bëri bëgg xam mais ñun ñëpp duñ ci lenn gat nekkuñu ko ci man ak keneen a si yam affaire bi Sonko mooy seen objectif Marème Faye Sall tey bu demoon tey seeti tey Sonko simbeeku jox ko Sonko dóoru ci baluma ko même bu ko Marème Faye Sall tegewoon ay vidéo laa la wax de ñu def ko en live Sonko simbeekul dóoru ci baluma ko kon ma xam du góor Sonko góor la ah loolu nii tiit di yuuxu waaye Sonko nii mais lan la c'est un homme violé wul tëddul ak xale pédophile dafa am ñaari soxna gars yi respecté leen waa ji xanaa xamul ne seen tiitaange bii ngeen di tiit ça met la pression à sa famille barki Sëñ Tuubaa ça met une très grande pression à sa famille gars yi yéen a mun a xoola ñun ñoo mun tax tey Sonko tey nelaw libre yéen tey yéen a mun a tey libéré waa ji muy dox moom gëm ne moom deful mais tey mu génne rek ngeen koy xoolee bëtu moo laa nee na non c'est pas ça fa lay wax ak yéen depuis démb yéen Mollah bi ngeen naan combat bi Mollah ban idéologie la leen andil ci combat bi à part laal nañ jabaru sëriñ diw laal nañ yaayee diw laal nañ papay diw yéen laal nañ doomay diw ay waleen laal nañu kese yéen ñëpp topp ko ci mu neex leen lool moo tax mu xaar ba jour bi mu leen doon waxee laal nañ diw mu damm seen tànk yi pourtant semaine passée bi ma naan am na vidéo bu ma def may wax Mollah ndeysaan benn boy patriote dama ko mujjee bloqué jéeju booy bi saaga la ma mujjee def ne ma noo tuy envie Mollah tuy xaw ma lan dama ko mujjee ne le petit mun naa mën na ko xamoo sama juddu bloqué ko parce que nee na man dama soxor dama iñaan mën na ko déedéet bàyyi leen vie privée yi parce que vie privée yi boobu man jot naa vidéo yi te xam naa ne ku mënti jot si vidéo yi man miy bàyyi 9 gosses ñu toroxal seen yaay dàq ko fi muy liggéeyee 9 gosses ñoom ñëpp maa leen ëpp responsabilité ñiy waxante fii yëpp li ma fa yor fële sacrifice bi may pare fële ñoom ñëpp kenn yoru ko ci kenn fii kuñ fi proposé 250 millions de francs sa juddu taxawul boo moytuwul nga wari dama njabootam lu ma neex jël pour publier vidéo Sonko yi mais man sama juddu moo melul noonu sama juddu ak ki ma doon ak fa ma jóge melul noonu kay 9 gosses laa bàyyi fële sama soxna dagoon job maa ngi fii di ko ñefe dañ ko dàq sans droit mos ngeen ma dégg mu ne oh jamais parce que combat bi Sonko da koy jar man maa nar a sacrifier sama njaboot mais Sonko da koy jar bu faloo on va changer le système point final fa laa ko wéer ñi si Macky Sall mën rey na leen rey ñi ci mën bàyyi mu bàyyi leen point combat bi li ma leen wax nag gis nga seen sentiment yi boo leen def-defloo ba song Macky Sall ak seen sentiment yi mu lekk leen Macky Sall kenn du ko sol ak song ak sentiment Macky Sall même boo leen taqee téeratul bu kenn génnee téeratul lenn rek mun génnee Macky Sall pale ñaari option bu waa Madagascar bi gis nga moment yi soo mootul Macky gis nga li waa Bignona def ragal naa ne man du jàpp Sonko ba pare gars yi dem génne ko pale fa lañ jëm bi waa Madagascar def yommoon na lool jël ay buum yu xonk yooyu ñëpp takkante seen loxo 1 million de jeunes génnee takkante seen loxo dox autoroute bi fees jëm palais jeunes yi di leen rejoindre ngeen takk l'armée ne va jamais tirer la gendarmerie ne va jamais tirer takk leen seen loxo xool waa ko jëm palais Madagascar ils l'ont réussi en 72 heures non bés boo leen takkee seen loxo jiblu ne fa ngeen jëm journal international yi ñëw caméra yi ñëpp ñëw taxaw lu leer laa leen wax Macky wàcc te deret du tuuru bu xamee ne sañ ngeen loolu dina këf Sonko bu ko këfee ku ci ñemewul jéggi néew naan ay néew day toj sama galaaj Macky Sall du wàcc de Macky Sall jéggi néew moo koy wàccee pale jéggi néew nga ànd ak saraq boo bokkal ndey ak baay ñeme ko jéggi pour dem jëli Macky Sall wax laa leen ni wax pour jëli Macky Sall pale bi saraq boo bokkal ndey ak baay bés boo leen àndee ci manif bii ñu dóor ko bal jéggi ko jëli ji na nekk objectif boo leen paree dëj foog ngeen dëgër booy patriote foog ngeen dëgër ndax di ngeen dégg di ngeen ñam foog ngeen dëgër
man samay doom de dama leen ko wax ana sama perkaal bi sax ci perkaal ak yëpp jënd teg kuñ ci daaneel mooy loolu billahi wallahi dama lay suul ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama lay suul parce que xam naa ne ci xeex nga dee. aywa xare Badar bu ko Muhammad tegul woon bii heure l'islam du sampu seen xare bii boo leen ko tegul islam bi d'ici 100 ans lañ ciy jotaat wax naa leen ko de commencement ci Rasulullah laa démarré te ñëw naa pour tëj xare Badar weeru koor la woon noo weeru koor bii xare Badar bu sap dina am Sénégal maa ngi wax rek depuis keroog nee naa leen weeru koor bi Sénégal dina tàkk xare Badar ba sa woon Rasulullah xam nga dañ ma naan booy wax ci Sonko ay da ngay daanulee rek di ko tëkkale ak ay yonent booy man histoire laay jàng toog ci histoire di waxtaan ak histoire moo tax ragaluma samay wax damay tëkkale damay gis nit tollu say tolluwaay ak fii kan ban yonent la lóot la fii lii la pour yegsi di ngeen gis lu nekk ci Sonko di ngeen dégg lu nekk ci Sonko boo leen foogee ni nit ñaa koy def rek doo leen assurer combat bi nit mënul def Ousmane Sonko ay nattu la ay nattu yàlla la yàlla boo nekkee xaritam dala naan gonfle nga gonfle mu ne la tarwet xam yaay kan yàlla noonu lay xaritoog nit yàlla du xaritoog kenn ñëw jox la ay millions jamais de la vie xaritu yàlla yi naafiq yi dong koy am yàlla booy xaritoog moom foog nga ñam boo bëggee changer système foog nga ñam boo bëggee changer réew foog nga ñam foog ñu ñam ñu ñëppay ñam démb nelawuma sama bopp baa ngi def ni wang-wang démb nelawuma ndax am lu ma metti nelawuma ndax man démb booyi laa yërëm ba 4 heures du matin booyi pas mais moo laa ce qu'il a dit pas man leen booy calmez-vous moi-même je vous avais averti avant donc calmez-vous y a rien respectez le gars là et allez vers le projet. La famille de Ousmane Sonko nag laa ñëw di baluwaat ak jéggulu samay sœur xam naa ne sonn ngeen barki Serigne Touba famille Ousmane Sonko sonn nañ billahi Ousmane Sonko ay jabaram sonn nañ gars yi Ousmane Sonko ay jabaram sonn nañ waaye Ousmane Sonko ay jabaram sonn nañ xam naa ne ay doomam tam sonn nañ patriote yi jàpp leen si yokku leen confiance famille waa ji moo gën parce que gis nga yenn itam gis nga nit kese du ko antan quoi foog ñëpp jàppandoo si man féministe la chaque fois damay toog mu ne non waa ji ñaari jabaram yi moom ni muy war a concentré woo nii mun gérer kër gi gérer pression bi gérer lii foog ñëpp jàpp si gumba tëx lu objectif bi mooy gat sa Ousmane Sonko candidat par force gumba tëx lu objectif bi mooy gat sa booy samay doom a ngi fe de gënu leen ma ëpp leen ma responsabilité fële ndeysaan bi Ibadu jabaru Ousmane Sonko yi Ousmane nena ma Ibadu yi la bëgg seyal Ibadu buur yàlla lañ ci seen muuru nga rafet taaru nga Ibadu buur yàlla lañ ci seen muuru nga rafet ndeysaan taaru nga Ibadu buur yàlla lañ ci seen muuru nga rafet taaru nga Ibadu buur yàlla lañ ci seen muuru nga rafet taaru nga wi ne leen wi ne leen man wi ne leen man ana jéggalu awa buuru këram jéggalu seen borom kër moo soxla de mi seen borom kër ay nattu lay dund njabootu Sonko jéggalu naa leen njabootu patriote jéggalu Ibadu
buur yàlla lañ ci seen muuru nga rafet taaru ngeen ibaadu buur yàlla lañ ci seen muuru ngeen rafet. dina offre bi tey appel yaay bëri vidéo bu gàtt laay def di leen jéggaluwaat nag di leen wax ne patriote nañ leen booloo waruñu perte benn soldat man ci man ay Mollah ak ay Gabriel Kane ak ñoom ñëpp c'est à récupérer waruñu perte soldats yi bu ñu perte soldats yi déedéet on maintient les soldats on maintient nañ leen gëtën ba ñu ñëwaat soldat boo ko neexalee mu bañ on tamponne nañ ñëwaat par force ci rang yi nañ ñëpp dugg ci rang yi gars yi benn commandant fi am muy Ousmane Sonko mooy suñu général nee na gat sa ku génn ci rang yi dañ lay duma nga duggaat ci rang yi na rang yi jub nañ ñëpp dugg ci rang yi amatul falaa di leen balu di jéggalu nga nuyul ma famille Sonko gis ngeen ñun France fii suñu gat sa yaa ngi gat sa made in France gat sa